La ilaha illallah, la ilaha illallah. ginnaaw ban sante yàlla subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sant Serigne Touba yaakaar Cheikh Ibrahima Fall Lamp di jiital ci nuyoo bi ci Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér toftal ci Serigne Amdi Khady Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaanal Serigne Amdi Modou Mbenda yàlla yokki leeram te tas ñu ci barkeem lii ku ko yéene te yàlla na la dal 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 ci ndigalu Serigne Cheikh Rokhaya Ndigal Fall yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ak képp ku ko yéene ci jiitalu Serigne Dame Fall nix ma ndigal yàlla na fi yàgg lool te ànd ku wér kon nag yéen soppee Serigne Dame Fall nix ma ndigal ñoo ngi leen di soññ ak di leen yëgal te di leen fàttali seen bis bii ñuy amal ñu gën koo xam ci ziar général bis bi ñuy war a ziare Serigne Dame Fall nix ma ndigal di tombeeg 13e jour si biir koor gi maanaam ci gàttal fukki fan ak ñett ci biir weeru koor ziar bi mi ngi toll ci 2e édition maanaam ci ñaari at kon nag bés bii na ko ñëpp def seen yitte mooy yittey soppee Serigne Dame Fall nix ma ndigal te tamit mooy yittey Serigne Dame Fall nix ma ndigal ñoo ngi ciy sàkku yéen ñëpp seen teewaay góor ak jigéen mag ak ndaw di ko yëgal tamit biir réew ak bitim réew ndax mbir mi daal jëf jël la loo fi jëf rek ngay jël ndax ku yokkul yaa wàññ ndax Cheikh Ibra Fall nee na sama ndogu yi ku ma ci defal lu toll na pépp suuf ma dox sa digganteeg safar kon nag bés bii boo ci bëggee lu la gën a leer mën ngaa jokkoo ak ñoom ci seen numéro 76 027 89 18 kooku mooy Ousmane Baye Fall wala mën ngaa woot ci 76 986 88 47 kooku mooy caatu neex ma ndigal kon nag bés bii ku ci teew yàlla nga tasee ngërëmal Cheikh Ibrahima Fall Lamp li tax ñu fonk ndog yi ndax day ndigal lu jóge woon ci yaakaar ji di sëñ Bamba ñëw ci Cheikh Ibra Fall ndog yi bokkuñu ko kenn sunu ndog yi duñu wàcc mukk fekk koor a ngi am ñu di ko togg di ko yóbbul Serigne Touba Xaadimu Rasuul ku ñu ko fonkalee nag ñu fonk la lii sëñ Bamba ko joxoon Cheikh Ibra ca njaareem la woon